asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xamee moo gën faju loolu Olof Njaay wax voilà ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye borom Boka bio muy tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar tey nag professeur li ñu waxtaane mooy sinusite parce que sinusite tamit dafa nekk ci feebar yi nga xam ni peut-être ci période bii dafay bari wala boog day gën a sonnal ñi mu dal muy li nga xamante ni mooy ay baqan yu amay jafe-jafe sinusite xam naa ko xamul moom Iran Ndaw ngay jël repère rek parce que moom defal na ko promotion ba ñu bëri xam ni sinusite mooy lan parce que buy defee émission mooy noonu muy def noonu waaw sinusite loolu lay def pour ku gën a bëgg gën a comprendre sinusite léegi nag professeur ñu bëggoon xam léegi ñi nga xam nag bëgguñu koo am maanaam prévention ki nga xam ne bëggul am sinusite maanaam amagu ko te bëggul mu daal ko kooku lan nga koy conseillé waaw sëñ Pape li ñu koy conseillé premièrement mooy que ni bu fekkente ni koo xamante ni dafay soj muy bëri luy soj nay fexe soj boobu mu di ko faj wala mu di ko saafara parce que soj boobu bu demee ba chronique mën na indi li ñuy wax sinusite dëgg la su fekkee dafa allergie tamit ci poussière wala saxaar tamit yooyu na koy moytu parce que yooyu aussi bu yàggee mën na dem ba indi nit ki sinusite donc bu fekkee dafa am li ñuy wax ay infection virale tamit infection yoo xam ne ay virus moo koy joxe tamit mën na koy sa mooy moytu dëgg la mais yooyu bu am xasee ba am mooy toujours soj ñu koy am nañ koy traité boo ko traité wul rek moom dafa lay indil dëgg la bu ginnaaw loolu muy naan ndox mu bari ginnaaw loolu muy raxas ay loxoom raxas loxo yi mooy wax mooy toujours mooy parce que bu ñu nee raxas loxo yi lu mu joteeg loolu mooy que ni wax nañ ne ay mën na indi infection virale ay virus mën na ci nekk donc moo tax ñu ne toujours dee raxas say loxo donc aussi di noppalu di dormir nelaw yu doy aussi yu baax na ci donc prévention yi surtout loolu moo ci ëpp solo donc ñett yi daal moo ci ëpp solo muy ci wàllu soj prévenir ba nga xamante ni doo soj wala boo sojee ngay traité soj bi bañ mu nekk soj bu chronique bu yàgg ci yow bañ a nit ki tamit di fexe fu am poussière bu bari mu koy dem poussière bu bari bu yàggee mën na ko indi li ñuy wax sinusite boobu wala fumée mooy saxaar moo xam saxaaru pneu yi la moo xam saxaaru cuuraay la moo xam saxaaru oto la wala saxaar daal donc tamit nit ki di ko moytu donc yooyu moo nekk prévention clé yi nga xamante ni nit ki bu ko moytu moom mën naa mu mucc ci lale ñu fàttale comme lay wax rek sinusite mooy yaaf moom la olof di wax yaaf waaw mooy yaaf ci wolof waaw mooy yaaf ci wolof donc ñi koy am ñu bëri niñ koy xamee lu ci ëpp mooy fu ñu toog ñu ci bëri dañuy xooxi seen bakkan yeeg yooyu mais am na ci ñoo xam ne fajar gi bu ñu yeewoo tisli moo leen di sonal ak di def noonu waaw donc loolu lañ koy gën a mën a comprendre rek quoi incha allah d'accord kon loolu yaakaar naa professeur c'est clair du ñu compliqué vidéo bi du gudd parce que duñu ci attardé wu parce que comme li nga xam ne moo ci prévention moo ci ëpp importance nag parce que tamit toujours comme ñun li ñuy slogan bi ñu jox vidéo yi ñuy def mooy fagaru moo gën faju waaw El Hadj Ndiaye boobu fagaru moo gën faju parce que nit nga fagaru ba doo feebar moo gën nga xaar ba feebar dem di faju moo tax ñu jiital léegi prévention bi jiital ko parce que wane ni mooy priorité léegi nag après nag vidéo bii di ñëw dinañ ñëw ci ñi nga xam nag maanaam daf leen a dal su fekkee am na ay gàncax ak ay produits yu naturel parce que toujours ñun yu naturel lañ wax loo xam ne nit ki day dem uti ko utiliser voilà dugguñu si loo xam ne dafa dem ci science ak ay produits chimiques ak yooyu mais loo xam ne am na ci dëkk bi yàlla wàccee ko fi te mën a faj benn feebar te professeur xam ko mu partagé ko waaw léegi vidéo bi di ñëw dinañ ñëw ci loolu incha allah jërëjëf merci jërëjëf